Mamadou Lamine Silla bàyyi nañ ko Abdourahmane Cissé bàyyi nañ ko Cheikh Xaasim Mbacke bàyyi nañ ko mooy Kaasim Serigne Mourtala Gueye bàyyi nañ ko Thierno Ndiaye et Daouda Dia bàyyi nañ leen. ah gars yi daggale yëpp bàyyi nañ leen Bamba. ah bàyyi nañ leen 23 bàyyi nañ leen. mais nag Bamba comme que gars yi bàyyi nañ leen wax dëgg yàlla. pour évidence de charge moo tax. booy jàppee benn jàmm moom wax dëgg yàlla mën nañ leen a bàyyi ñoom ñëpp mën nañ leen a jéggal ñu dem may leen deuxième chance. waaw insuffisance de charge moo tax ñu bàyyi leen ñoo ñëpp bàyyi leen leen. waaw man moom wax dëgg yàlla sama xol. ci dossier bi nga xam ne mooy dossier ñoom Pape Cheikh Diallo teen ci 99 inculpés procureur bi nga xam moo leen téye dafa jëloon dossier bi daal di koy jox benn magistrat bu mel ni moom waaye bokkuñu liggéey kooku moom maanaam il instruit à charge et à décharge mu ne ma saytul ma ñii maanaam tuuma yi ñu leen tuumal ci tuuma bii ak bii mooy association de malfaiteurs acte contre nature bi moom magistrat boobu di juge d'instruction ba mu saytoo xool ba mu xoolee mu xam ne lii ñu ko àddel nii maanaam amul ay preuve palpable li xam ne moom mun na tax ñi mu yóbbu leen ñu dem taxaw parquet maanaam ñu taxaw moo tax mu bàyyi leen daal di leen def un non-lieu partiel mooy ñii toppeetul leen dara mooy loolu. Sénégal doy na waar lii de Europe bi defoon. kon ñi ñu doon wax ay xóot bun ñi ñu doon wax ay kanaara ah bu yeboo nag ngeen ne ah tooñ nañ leen. mais Bamba ñii am na ci ñoo xam ne ay Babou Khayre lañ de. ba ñëpp jóg ne kanaara yi justice boobu noonu moo leen setal waaw. Géant grand cabinet kon gars yi képp koo xam ne waxoon nga ci ñii ñu bàyyi 23 personnes yi juge bi ne la bàyyi na leen procureur bu leen mënee topp mën na leen toppaat def recours waaye man gëw ma procureur def noonu parce que procureur bi nekk fee moom gëw ma mu def loolu quoi gëw ma mu def loolu waaw mais procureur mën na def daal mais ñoom noonu la daal ñii lañ ci bàyyi ñii affaire Pape Cheikh Diallo et si sur les 99 inculpés 20 ont été libérés pour faute de charge et le reste envoyé un procès le parquet pour faire appel moo loolu les inculpés si après désigner des chefs d'acte contre nature da ngeen boobu mooy bu tax na ñëpp sénégalais doon yuuxu acte contre nature yaa ngi dégg des chefs d'acte contre nature et d'association de malfaiteurs pour insuffisance de charge ci maanaam problème mu borom ñaata yu xool bu ni association malfaiteur yooyu amuñu lu tax ñii ñu mun leen yóbbu ñu taxaw ñu àtte leen maanaam mooy loolu ñii lañ ci bàyyi Hussein Guiya Goussou bàyyi nañ ko Mame Samba Diallo bàyyi nañ ko Mansour Balde alias Zo bàyyi nañ ko Florian Julien bàyyi nañ ko waaw Julien Monero bàyyi nañ ko Serif Diatta ey kii war woon sant Diatta Serif DA Pape Biram Bigué Ndiaye xam ngeen ko bàyyi nañ ko Serigne Bamba Amar moom tamit si la bokk Abdou Aziz Gueye si la bokk Oli Mensali moom tamit si la bokk Abdoulaye Diallo moom tamit si la bokk Mamadou Mbaye Assane Sow Moussa Diallo Moussa Diop Serigne Saliou Diouf Mamadou Youbi Diop Birane Diop Mamadou Lamine Silla Abdourahmane Cissé Cheikh Xaasim Mbacke moom tamit Serigne Mourtala Gueye Thierno Ndiaye et Daouda Dia ñu ngi noonu ñooñu lañ ci bàyyi waa gars yi tapatere nag ñooñu lañ ci bàyyi ñooñu. waaw. Père Samba. waaw Bamba ça va. waaw Père Samba. Bamba. Père Samba na ngeen def Bamba daal. non man moom xam nga ni problème Sénégal moom man Sénégal moom si justice Sénégal dara bettuuma ci. dara bettuuma ci dara les vrais criminels
wala sàcc si. pire les grands trafiquants des faux billets ak lu bon chaque jour ñuy bàyyi ba population bi nii pat ñu xaw leen a gis noonu rek lay demee man de kenn mënut a wax li ma jot a gis Sénégal bi ma juddoog léegi plus de 60 ans ba léegi kenn mënut a ndax wax ba ma wóolu suñu magistrat yi du ma leen wóolu jamais ndax comment fait-il que ñu jàpp ay nit télévision filmé ko manote ko mu def grand franc délit ay gendarme jàpp ko filmé ko ñu xëy génne ko bu ñu xëyee ñu jàpp ay boo yoo xamante ne ay sàcc montre la man leen defeere nañ leen ak affaire yooyu man justice Sénégal kenn mënut a wax moom li ma jot a gis bu ma juddoog léegi magistrat yi amul kenn ku ma ci wóolu man lu kenn nag dañuy def nii ba population bi xaw a calme ñu jël lépp changé ko les lois sont monnaie au Sénégal loi yi def nañ def loi nangam ñoom loi bi dañuy bëgg ñu def ko mais bu mu paree ñoom dañ koy utiliser par les intérêts personnels mais gëmuñu ko sax li yàq Sénégal ñoom magistrat ñooy les premiers responsables di politiciens yi def di sàcc alalu réew mi guddeeg bëccëg maire di jaay suuf si jaay suuf bi mel ni tokk su bon nga xamante ne day gën a banaliser économique réew mi les Sénégalais sont peurs même de acheter des terrains parce que y a la corruption au niveau de la justice voilà le Sénégal man bu ma juddoo amul benn magistrat bu ma wóolu Sénégal ndax bu ma juddoo ba léegi lu ne gis naa ko Sénégal boo jàppoon nit ñi fekk ci moom lu bon li wala mu sàcc dugal sa loxo bu subaa ñu bàyyi bu yoree xaalis bu subaa ñu bàyyi ko loolu moo am Sénégal jaajëf jaajëf waaw vrai criminel yi affaire ñàkk fayda la ñuy jàpp di tëj kii maanaam ñii nga xam ne dañ leen tuumaloon wàllum Canada association de malfaiteurs ak yeneen Canada bi ci wàllum mbirum Canada mooy mbirum borom ñaari tur nga xam ne ñoom Pape Diallo ak ñenn ñi maanaam bàyyi nañ ci 23 personnes ci wàllum acte contre nature ak yooyu noonu maanaam juge bi amul ay preuve yi tax li nga andi si table munul tax moom mu yóbbu leen li nga xam ne moom mooy parquet maanaam ñu taxaw moo tax ñu bàyyi leen def leen un non-lieu partiel loolu la leen def ñi leen ci bàyyi nag mu ngi nii affaire Pape Diallo et si sur les 99 inculpés 20 ont été libérés pour faute de charge et le reste envoyé en procès le parquet pour faire appel procureur essant yi ci lii nga xam ne maanaam si d'instruction bi nii moom lu mu def nii procureur mën na ci dugal appel mën na ci bañ su ci bañee mais maanaam du ñu ñibbi kaso bi la ñuy toog su fekkee nag defu ko ñii dañuy ñibbi les inculpés si après désigner des chefs d'acte contre nature dégg ngeen boobu la gars yi taxaw naan xóot bun kanaara nangam yàq nañu kii boobu mooy loolu amul ay preuve yu tax ñu mun leen ci topp ak lan mooy association malfaiteur désigner des chefs d'acte contre nature et d'association de malfaiteurs pour insuffisance de charge mu ngi noonu pour insuffisance de charge ñi leen ci bàyyi Hussein Giagusu ki xanaa ñag la tur bi dafa mel ni turu ñag la de bàyyi nan ko Mam Samba Diallo bàyyi nan ko Mansour Balde alias Zo Balde bàyyi nan ko Florian Julien Monero bàyyi nan ko Chérif Diatta yaa torox ay nooy sante Diatta Aline Sitoé Diatta jàmbaar la ay waay Chérif DIA2TA bàyyi nan ko Pape Biram Bigué Ndiaye borom RDS bàyyi nan ko mu ngi noonu Serigne Bamba Amar bàyyi nan ko ay sa tur bi Abdou Aziz Guèye bàyyi nañ ko Oli Mensali bàyyi nañ ko Abdoulaye Diallo Pape Diallo mu tudd Abdoulaye Diallo kan mooy Abdoulaye Diallo kan moo ci Abdoulaye Diallo Pape Diallo nu mu tudd Abdoulaye Diallo wala waaw Abdoulaye Diallo bàyyi nañ ko
Mamadou Mbaye bàyyi nañ ko Assane Sow bàyyi nañ ko Moussa Diallo bàyyi nañ ko kan moo ci Moussa Diallo Moussa Diallo mooy kan ku ci Moussa Diallo mais bëri na ay Diallo de ñetti Diallo jàpp gis naa ko ah ku ci Moussa Diallo ah xamoo ko Moussa Diop bàyyi nañ ko Serigne Birane Diop bàyyi nañ ko Serigne Birane Diop bàyyi nañ ko waa Birane Diop bàyyi nañ ko Mamadou Lamine Silla bàyyi nañ ko ka mooy Silla Mamadou Lamine Silla bàyyi nañ ko Abdourahmane Cissé bàyyi nañ ko Cheikh Kassim Mbacké mooy Cheikh Kassim Mbacké bàyyi nañ ko Serigne Mourtala Gueye tur yi rëy na de Serigne Mourtala Gueye Serigne Mourtala Gueye bàyyi nañ ko Thierno Ndiaye kan mooy Thierno Ndiaye et Daouda Dia Thierno Ndiaye Daouda Dia libéré maanaam ci dossier bi nga xam ne mooy borom ñaari tur yi